salaamaaleykum yaay damaa xiif de ana añ bi papa ana sama yaay gisuma sa yaay de yow tey doo fi añee laa la wax waa papa nag ndax duma añ parce que tu es un nulard comme nangu woo jàng say leçon tey dangay woor xamoo sax ban année lañu abolir esclavage espèce de nulard campagnoli yi papa man xamoon naa ko de 9 bi ak 8 bi rek laa jaawale moo tax ma ne 1948 mais xam naa ne 1848 la Saliou ne te fous pas de moi ah xool ko ak bopp bu ngante bi di mel ne tamaate njamb génnal kër gi demal gontu tey doo fi añee waa papa nag damaa xiif de te tey sama yaay sama plat la togg suluxu lañ togg man ngay ñaawal naan suluxu sama kër xam nga ne dama tere ko fi togg suluxu sama trondo kenn du ko togg sama kër xaaral yow en quelle année l'esclavage a été aboli? Oui, Saliou. L'esclavage a été aboli en 1948. Oui, Khadija. L'esclavage a été aboli en 1848. Bonne réponse. 10 points pour Khadija. Troisième question collective. Comment s'appelle l'actuel premier ministre du Sénégal? Oui, Saliou. C'est Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, bien sûr. 5 points pour Saliou. Quatrième question collective. Citez 2 grandes civilisations de la préhistoire. Oui, Khadija. Le paléolithique et le néolithique. Bien sûr. Vous voulez suivre la suite du quiz. Le lien de la vidéo est épinglé en commentaire, allez le suivre pour savoir le vainqueur.